asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Xayrul Wara TV ñu ngi woon ci téere bi di Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaar Seydina Muhammad alayhi salaam ñu ngi tolloon nag ci yi ñuy wax mukaatabatul muluki bi yonent bi alayhi salaam di bindanteeg buur yi wëroon Makka ak Madina ci réew yooyu pour ñu tuub dugg ci islam bi ñuy jàng tey nag mooy leetar bi mu bindoon buuru dëkk bu ñuy wax Busra ca Saam ak beneen leetar bu mu bindoon ku ñuy wax Xaaris ibn Abi Simra ak beneen leetar bu mu bindoon Muqawqis di dégg doon nekkoon buuru Égypte bismillahi rahmaani rahim wa arsal yónni na moom sallallahu alayhi wa sallam alxaaris ibn umayrin al asdiya bi kitaabin jox ko benn lettre ila amiri Busra ci dégg nga buur bi nekkoon Busra falamma balaga ba nga xam ne àgg na dëkk bu ñuy wax Mu'ta waxee Mu'ta xarit benn village la min amalil Balxa boo xam ne ci région Balxa la bokk bi Saam mi ngi nekk Saam de te aradalahu daal koy dogale Sarhabil ibnu amrin al Gazani ci giir Gasaan la bokk fa qaala lahu ayna turid fan nga jëm qaala mu ne ko Saam laa jëm qaala mu ne ko la'allaka dafa mel ni yow min rusuli Muhammadin yaa ngi bokk ci ndawi Muhammad yi muy yónni pour ne dañuy woo buuri pour ñu tuub qaala mu ne ko naam fa amar bihi mu jox ndigal soldaar yi fa duribat unuqu ñu dagg doq gi ndawal yonent bi waaj na nañ ko rey walam yoqutal rayaluñ nag li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rasulun benn ndaw bu mu yónni woon xayruhu budul kii ndeysaan Xaaris ibnu Umayr bi ñu rey ko wa qad wajida am nañ njàqare li zalika ci loolu moom alayhi salaam wajdan sadid na njàqar bu metti waaye ndawam lii ñu rey nii aywa am na beneen kitaabul Xaaris ibnu Abi Simra lettre bi mu bindoon buur bi ñoo Xaaris ibnu Abi Simra wajjahal yónni na moom alayhi salaam Sujaa ibna Wahbin la yónni bi kitaabin jox ko benn leetar ila amiri Dimask ci buuru Dimask tey moo doon mooy capitalu Syrie min xibali Hiraql leetar ba mi ngi ko jaarale ci beneen gouverneur boo xam ne mi ngi tuddoon Xaaris ibna Abi Simra wa kaana nekkoon yuqimu di boobu moom mi ngi loose woon bi xootatiha ci baaliya bi wa fihi lettre baa ngi nii mu ne ko bismillahi rahmaani rahim min muhammadin mi ngi jóge ci muhammad rasulillahi ndawul yàlla ilal Xaaris ibn Abi Simra li ma lay ne ko salaamun jàmmu ala man dina nekk ci koo xam ne ittabaa topp na alhuda njub wa amana mu gëm billahi yàlla wa sadaqa mu dëggal ni yàlla mu yónni wa inni nag man addu ak maa ngi lay woo an tu'mina billahi pour nga gëm yàlla wahdahu moom kese laa sharika lahu amul bokkaale bu ko defee yëpp xaalaka dana continuer ak yow mulku ko sa nguur gi léegi nag falamma qaraa ba xam ne jàng na moom Xaaris ibn Abi Simra buur boobu nekk di buuru Dimask ba mu jàngee falamma qara alkitaaba ba mu liiree leetar bi rama bi mu sànni ko wa qaala mu ne man yanza'u mulki minni kan mooy foqor kan moo mën a foqor ci sama nguur man ci man mii man wastaada mu préparé yursal pour na yónni jaysan benn armée force armée li harbil muslimin pour xeex ak jullit yi len tax yonent bi alayhi salaam naan ko boo tuubee sa nguur dina continue ak yow kon c'est-à-dire bu tuubul nguur gi mën na ko ñàkk mën nag lu tax mu koy wax loolu kan moo mën a nangu nguuram moom wa qaala mu daal wax li Sujaa bi yonent bi alayhi salaam yónni woon ne ko axbir boo demee nga wax saaxibaka sa waa jooju la yónni bi ma taraali nga gis nii ak sama doole ji sama armée bu force armée bi sama arsal topp mu yónnee nag ilaa Qaysar ca buur bu mag ba yasta'zinuhu di ko ñaan ndigal fii zalika pour mu jox ko ndigal pour mu dem xeex ak jullit yi xeex ak Seydina Muhammad ak jullit yi fekk wa saadafa ba lettre bi ñëw dafa tombeeg an kaan mu nekkoon indahu ca buur bee di Qaysar Dihyatu bi yonent bi alayhi salaam yónni woon Dihya fa kataba mu daal di bind Qaysar ilayhi daal di bind gouverneur boy buur bee
yées ne tagg ko nag an hadha al azmi ci décision bi mu jël nii parce que loolu day tegtal ak njàmbaar daal pour moom wa yaamuru waaye da koo dégal nag an yu hëyyi ane ko na ko préparel bi Iliya dëkk bu ñuy wax Iliya maa yalzamu li war li ziarati président bu dégg nga buur bu waree ziar nañ ko war a préparer na dem préparer foofee parce que fa innahu ba'da an qahr ginnaaw ba mu gañee al force persi moom Qaysar bi nasara dafa niseroon ziarataha dem ziare Iliya dëkk boobu falama raa ba nga xamee ne gis na alxaaris kitaaba Qaysar lettre Qaysar sarafa la yeewee Sujaa ibn Wahbin bi bil xusna defal ko teraange wasalahu mu daal koy jox bi nafaqatin l'argent de poche ak alal ju bari wa kiswatin ak yére ne ko demal nga ñibbi moom moom jitu ko def dara parce que dafa diisoo Qaysar buur bu mag ba génne ko ci ne ko yow comme que gëmuloo bul dugg ci loolu yow demal nga préparer ma fi ma war a dal dama war a ñëw ziar Iliya léegi nag moom comme que buur bi nag joxe ko ndigal pour mu dem xeex ak Seydina Muhammad ak saxaaba yi léegi nag mu daal di yeewi da nga ne ndaw yonent bi di Sujaa ibn Wahbin daal ko jox alal ju bari ak yére aywa kitaabul Muqawqis yonent bi bindaat na buur bu ñu wax Muqawqis moo tax ma wajjaha yónni na moom alayhi salaam Xaatiba ibn Abi Baltaate bi kitaabin jox ko benn lettre ilal Muqawqis kan mooy Muqawqis amir Misra mooy buuru Égypte min jihati Qaysar lettre mi ngi jaar ci côté Qaysar aywa parce que booba Qaysar ñooy lifun foofu yëpp wa kan nekkoon na fii ca lettre ba da ko wax ne bismillahi rahmaani rahim min muhammadin lettre bi mi ngi jóge ci muhammad rasulillahi ilal Muqawqis azimi xibti ki nga xam ne mooy kilifa xibti yi ne ko salaamu jama ala man ittabaa alhuda ki topp njub dina am jàmm de amma baadu fa inni addooka dama lay woo bi di ayatil islam ci woote islam aslim jébulul ko defee taslim nga mucc ba pare yu'tika allahu yàlla dana la jox ajraka sa yool marate ni ñaari yoon waaw boo tuubee fenta walayte boo dëddu nag lànk wane ginnaaw fa innama alayka na la wóor yaay gàddu dina dal sa kaw ismul xibti bakkaaru gir xibti yépp daal leen ko indil aay bi wax ne yaa ahlul kitaab yéen ahlul kitaab taalaw kaay leen ila kalimatin ci kàddu boo xam ne sawaan benn la kon ne ba aay bi jeex mooy ñu weetal yàlla bañ ko bokkaale kenn fa awsalahu lahu daal koy jox daal koy jottali daal koy yóbbu xaatib bii mu dégg nga bi Iskandariya mu daal koy boole ko xaatib ne ko demal ca buur ba fële ci Iskandariya nga jox dégg nga Muqawqis lettre bi parce que boobu Muqawqis ma nga woon Iskandariya falamma qara'ahu ba nga xamee ne dem na ba jox ko buur bu mag ba nag bi Muqawqis ba mu ko liiree xaala mu ne maa mana'ahu waaw yow ki la yónni nii ne ab yonent la in kaana nabiyyan comme yonent la lan moo tere an yad'u mu ñaanal musiba ala man xaalafahu ñi wuuteeg moom ñu alku ba axrajoo ba pare ñoom ñu ngi nii génn ko min baladihi réewam génn ko màkk lu tax lu tee mu ñaane leen musiba pour ñu alku te bu fekkee ab yonent la gis nga fa qaala xaatib ndeysaan mën a tontu ne ko alasta tashadu xanaa yow seede woon ne anna isa ibnu maryama rasulullahi la xanaa yow seede woon yonent yàlla isa ibnu maryam ndawul yàlla la mu ne ko kay mu ne ko waaw fa maa lahu lu tee nag moom xay sa axasoo ba mu ko jàppee xaw ma ay nitam fa araadoo ñu bëgg an yaqtuloo ñu rey ko lu tee an laa yakkoona daa alayhim lu tee mu ñaanal leen musiba an yuhlikahum mu alag leen allahu yàlla waaye dégg nga moom deful loolu xataa rafaahu bu mujj yàllaa ko yëkkati rafaahu laahu ilay yàllaa ko yëkkati xet la ko indi ko ci moom ba tax reyuñu ko waaw lu tax yonent yàlla isa yonent la d'accord nga lu tax ba ko ay nitam bëggee rey ñaanalu leen musiba yàlla alag leen ba pare nga naan lu tax yonent bi alayhi salaam lu tax ba ko waa Màkka génne ñaanalu leen musiba yàlla alag leen
xaal ma ne ko ahsanta rafetal nga anta hakim yow intellectuel nga di sa tontu bi neex na boo xam ne jaa min indi hakim yaa ngi jóge ci intellectuel ki la yónni intellectuel yow mii sa bopp intellectuel nga su ma xaala topp mu ne ko nag indi naka man xad nasartu xool naa fi amri haza nabi ci mbir yónnent bii la yónni fa wajjatuma fekk ne annahu laa yamuru moom déglewul bi mazhudin fii loo xam ne dañ ko war a wan ginnaaw déedéet li mu dégle lii ku ko dëgmal sa njariñ la wala yanha tere wala an marghabin fii wala loo xam ne lu baax la ñëpp xamem ko di ci am man ca amee njariñ mu di ko tere deful loolu walam ajidhu sa yenent bi gis naa ne man nekkul bi saahirit am njibar ad daali bu sànku de wala kaahini nekkul ab gisaanekat al kazzab boo xam day wax lu amul wajjatu fekk naa maahu ne ànd naag moom mii alata nubuwa jumtukaayu nubuwa parce que mooy moom al ixbaara bi najwa léegi nag am na lu yàlla déyaaleeg moom mu ñëw di ko nettali loo xam ne xamuñu ko kon kii il faut am na waxyu bu jóge ci yàlla am na nubuwa léegi sa anzur danaa xool daal nu may def ndax dinaa gëm wala déet su ma kataba topp mu daal di bind raddul jawaabi tontu lettre boobu yaqul fii mu ne bismillahi rahmaani rahim li muhammad ibn abdillahi minal Muqawqis jóge ci Muqawqis azimi xibti buur copte yi ci Égypte salaamun aleyka yàlla na nga am jàmm ama baadu ginnaaw loolu faqad qaratu jàng naa kitaabaka sa leetar bi nga joxoon Xaatib ibn Abi Baltaate ba fahimtu comprendre na ma zakarta li nga wax yëpp fii ci leetar bi wa ma tad'u ilayhi ak li ngay woote yëpp comprendre naa ko wa qad alimtu xam naa ne ana nabi nag ab yonent xad baqi des na ci jamono bu ko nekkoon naa asunahu doon ko jorte ne yaxruju dana génne mi bi saam ci côté ba fii ci côté saam waaye yaakaaramoon ci côté Hijaas lay génne waxat akaramtu teral naa nag rasulaka sa ndaw li wa baasu lakk yónnee naa la bi jaariyatin ñaari dégg na jaam yu jigéen ñaari xale yu jigéen laa la yónni lahuma am nañ makaanun aziman fil qibti nee na ñi ma yónnee duñ ay jaam de ci giir xibt lañ bokk ci giir xibt piir voilà ci famille buur bi lañ bokk wa bi siyaabin yónnee naa la ay yére wa hadaytu ilayka may naa la baaxlat benn baax la berkele boo xam ne tarka ba danga ko war wasalaam foofu la lettre bi wa ihda jaarati ni benn kenn ci ñaari xale yu jigéen yi mu ko yónnee kenn ki mooy Maariyatu allati bi nga xam ne tasarra biha moom la taaraawoon moom alayhi salaam wa jaa minha dégg mu daal ci am sax bi waladihi doomam boobu di Ibrahim wala oxra ka ca des nag ataxa da ko may li Hassan ibn Sabit la ko may wala mu muslim gis nga mujjul tuub moom mu xaw xis daal di dee ci kéefar wassalaamu aleykum wa rahmatullah